fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñu ngi sant yàlla suñu boroom mi nga xam ne moo def way gëm yàlla yi ñuy ay bokk di seede na yàlla boroom bi subhaanahu wa taala ku wéet la ku ñu war a wéetal ci suñu xol war ko wéetal ci suñu xel ak suñu làmmiñ di seede na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu boroom la di ndawam ñu ngi sax di julli ci moom di sëlmal ci moom ak ay ñoñam ak ay saxaabaam bokki jullit yi nañu ragal suñu boroom nañu ragal suñu boroom ci bokk gi nañu ragal suñu boroom ci mbokk gi ñu bàyyi xel ne bokku diine moo gën a kawe bokku askan nit dangay bokk ak moom diine bokk pas-pas nee nañu bokk googu moo gën a kawe bokk askan ndax nit bu fekkee ne bokkuloon diine da nga nekk ci diine lislaam moom mu nekk ci deneen diine dafa mel ne yéen ñaar du ngeen ay bokk loolu mooy waral ku ci dee moroomam du ko donn tey ku baayam nekkoon jullit moom mu nekk yéefar bu baay ba deewee du ko donn bu doom ja deewee baay ba du ko donn li tax nga xam ne ndono mënta am diggante ndey ak diggante baay ak doom wala ndey ak doom bu fekkee ne nga xam ne seen diine dafa wuute loolu moo lay xamal ne la kon bokkuk diine moo gën a dëgër bokkuk askan moo tax suñu boroom digal ñu nun jullit ñi ñu dëgëral suñu bokk donte suñuy askan dafa wuute donte suñuy dëkkuwaay dafa sore yàlla suñu borom ne naka way gëm yàlla yi ay mbokk lañu waaye mu digal ñu it koo xam ne kii bokkuñu ak moom diine ak fu mu mën a nekk ñu jàppee ne kii day ab noon la nga xam ne dañuy dëkk ak moom ci kaw maslaxa ak diggante rafetal diggante nit ak dëkkandoom waaye nag kenn di maanaam bu mu ko ñooxu bu mu ko jege ndax dañuy bañ mu wàll ko walla mu dugal ko ci loo xam ne lu yàlla gërëmatu la ci ay wax walla ay jëf bokk gi nga xam ne moom lañu suñu boroom boole te mooy diine kenn ku nekk war naa taxaw sàmm ko kenn ku nekk war na koo def muy yitteem ci rafetal ko ak lépp loo xam ne lu koy dundal la ab jullit war na cee taxaw waaye di ko sàggane wala nga di ko doyadal wala nga di ko neenal kooku ab jullit war na koo moytu rawatina nag bu fekkee ne mbokk moomu mbokkum askan la ba pare ngeen bokk diine muy sa baay ak ñi bokk ak sa baay wala muy sa ndey ak ñi bokk ak sa ndey bokk googu kenn ku ne daf cee war a taxaw taxawaay bu koy rafetal taxawaay bu koy suuxat taxawaay bu koy dundal ci ay wax ak ay jëf nit du bàyyi mbokkam nit du bàyyi mbokkum jullitam nit du sori mbokkum jullitam nit du sori mbokkum askanam bu fekkee ne jullit la waaye wacc say mbokk xeeb leen wala nga yeb leen ngir loo am te amuñu ko wala ngir loo man te mënuñu ko loolu ab jullit war na koo moytu bokk googu war nañoo taxaw ci def lépp loo xam ne nii moo koy yéwénal bu wuute amee suñu diggante nañu fexe maanaam ba waxtaane ko bokk ga daal di fay nekk wuute ba daal di dañ ay nit bu ñu dëkkee ay bokk bu ñu dëkkee
faaw wuute di am seen diggante wuute googu nañ fexe maanaam ba waxtaane ko ba mu rafet ba mu dellu siwaat kenn ku nekk xam fa nga féete kenn ku nekk xam lay sa àqi moroom nga jox ko ko waaye war na itam ci ak bokk kenn ku nekk wormaal moroom ma bu kenn xeeb ka ca des yabante bu mu ci am xeebante bu mu ci am noononte bu mu ci am yëjjante it bu mu ci am kenn ku nekk daal na jox worma moroomam xam ne moroomam am na ci moom àq te àq jooju ëllëg suñu borom daf ñu koy laaj war na itam ci ak bokk ñu wattandiku ci ñaaw njort di ñaaw njort sa digganteeg sa moroom di ñaaw njort sa digganteeg sa mbokk wala ngay ñaaw njort sa digganteeg sa mbokkum jullit kooku jullit bu ne war na koo moytu bari na ay diggante yoo xam ne ni yàqu na te amaana ñaaw njort dong moo ko yàq te amaana li kenn ci ñoom di jort ca moroom ma sax amut waaye ñaawante njort bokk na ci li nga xam ne ne yàq ak bokk boo ñaawee njort ci sa moroom sa mbokk ñaaw njort ci yow yàqoo daal di ñëw waaye bokk yi bokk na ci liy dundal bokk googu di dimbalante ci lu baax di dimbalante ci ragal yàlla di dimbalante ci jaamu yàlla di dimbale itam lépp loo xam ne nii maslaha la muy intérêt boo xam ne sa moroom soxla na ko ci yow nga fexe yow it maanaam ba amal ko sa moroom moomu amal la ko ab jullit rawatina ci mbokkam day fexe ba sa mbokk bu bégee nga bég bu tolloo ci mettit nga ànd ak moom mettit wa bu tolloo ci mbégte it nga ànd ak moom mbégte ma waaye bokk na it li nga xam ne dana rafetal bokk googu bokk yi di faral di waxtaan di faral di toog di faral di diisoo ci loo xam ne yéen ñaar yéen a ko seq ndax diisoo bu amul waxtaan bu amul soriwantoo day daal di am te soriwantoo bu amee seytaane dugg ci diggante bi yàq sa digganteeg sa mbokk mbokk yi bokk na ci liy dundal bokk googu di laa biirante boo nekkee boo gisee sa mbokk di def loo xam ne du noonu lu yàlla gërëmul nga ne ko lii tey sama borom suñu borom mag yow gërëma ko di ko maanaam di digalante lu baax di terawante loo xam ne nii ab safaan la mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jël diine lépp tënk ko ci benn baat wala ci ñaari baat ne ad diinu an nasihatu diine mooy laabirante mooy boo gisee loo xam ne nii njariñ la nga digal ko sa mbokk mu jariñoo ko boo gisee loo xam ne nii lor la nga wax ko sa mbokk mu fexe maanaam ba moytu ko fexe ba doo tàbbal sa mbokk ci lu koy lor waaye fexe it ba doo tàbbal sa mbokk ci loo xam ne lu koy gaañ la waaye fexe ba tàbbal sa mbokk ci loo xam ne lu koy jariñ la loo xam ne lu koy bijjil njariñ la اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعزم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf